jërë ngeen jëf tiis ak naqar dal na si ëttik politique combattant ñibbi na wuy ci boromam Amath Dansokho combattant politique boo xamante ni kenn natable ko woon marqué apparente na fii si biir réew mi ñibbi na wuy ci borom rawatina nag nguuru Abdou Diouf ak Abdoulaye Wade mu liggéey bu mucc ay ba ñëpp xàmmee ko ñëpp ràññee ko ancien ministre ba woon Amath Dansokho ñibbi na wuy ci boromam ginnaaw tawat yi ndaw yi ko moo ko mujj yóbbu barsàq wuy na boromam koo xamante ne social rek la fa nekkoon ba ñëpp ràññee ko nga xam ni askan bi dong la fa nekkoon moo mujj wuji bara roy doy na référence yi nga xam ne mooy éthique politicien bi ba ñi nga xam ne ñëpp doy nañ ko ñëpp ñu ngi koy sant ak gërëm di ko def ay kàddu témoin yoo xam ne mucc ayib la ndax liggéey bu mu liggéey fii si biir réew mi loolu nag bi muy am nag boobu Macky Sall mi ngi si ay vacances am ba tax na naqar ak tiis moom daanaka moo dal si éthique politique jamono bi ñu toll nguur gi nga xam ne mooy nguur gi ñëpp ak ki nga xam ne yëpp opposition bi ak naqar ak tiis moo dal seen kaw Amath Dansokho ku moo xam te liggéey bu mucc ayib liggéey fii si biir réew mi boobu nag Macky Sall xam naa ne boobu jamono bi ñu toll waxuma la ndax ngir Amath Dansokho bi nga xam ne loolu moo dal si ay kawam rek waaye am na leneen la ko fii xaar mii nag ndox mu bëri mu dugg ma xam tamit jamono bi toll wàcc na biir Dakar ak li ko wër ba tax na tey ay jafe-jafe dong la ne nekk jamono bi may wax ak yow jafe-jafe yoo xam ne mbënd mi ne jamono toll accident yoo xamante ne nemmeeku nat ko mi wàllum courant boo xam ne ak leneen leen xam mooy ndox mi national mi nga xam ne mooy nit ñi lekk ñu naan ñu jamono bi ñu toll ndax ndox mu bëri biir Dakar ba tax na loolu boobu liggéey moo fi xaar waaye nag nemmeeku fi na accident yoo xam ne ñoo xamante ay tuut tànk yoo xam dañuy réeg si biir ndox mi wala ay nemmeeku yoo xamante ni accident yoo xamante daanaka day jégg doy ba tax na askan wi duñu lekk te dootu ñu naan dootu am fenn loo xamante ni moom la ñuy def ak jaaxle ak naqar ak tiis la na nekk jamono bii ma wax ak yow ba tax na courant bi nga xam ne tamit moo xam ne ndox ak courant ànduñu ku ne xam ne loolu ba tax na dañ si nemmeek ay jafe-jafe yu doy waar ñu jàll si leneen la xam ne mu lu doy waar mu accident bi ni nemmeek si kaw tali bi jamono bi doole 80% dañ ko xoole si 2019 bi jamono di dool moom la amagul loolu la xam moom la nemmeekugul si kaw loolu da daanaka 300 morts yoo xam ne si ay accident dong la ñàkk seen bakkan lu doy waar jamono bii may wax ak yow moo tax ni laaj na daanaka nag maanaam ñàkk weer la wala li nga xam ne moo ñàkk xam ko de la route wala tali yi baaxul lu si mante am daal maanaam ko nemmeeku nan ko si 2019 de mooy li doy waar daanaka la lu dara xoolaat la si biir réew mi topp leen ma ñu doxante ba wàllum es ñu doxal dem xooli wàllu sport ñu xooli Sadio Mané doomi Bambali ji ma nga nag ma ngay si envoyé ki nga xam ne mooy sa Ismaïla Sarr naa ko nag sa signature bi nga xam ne mooy dem ginnaaw bu mu demee ñu transfert que Watford ñu koy félicité baax baax daanaka mu ñëw ko fi nga xam ne mooy Angleterre kontaan naa si baax baax te dinaa ko dalal dinaa ko yaatal di gën ko nag nemeeku nag yokk mu am performance la am naa si moom yaakaar bu baax a baax nag Ismaïla Sarr yokk ko performance baax a baax te dinaa ko jàppale ak ni ànd liggéey na ndax moom am naa si moom yaakaar baax ndax am na vitesse te man mën na li muy def tamit kon bokk bon sens Ismaïla Sarr moo ngi koy nemee ko kon doom Bambali ji daal ma ngay gàttandu rakkam ki nga xam ne mooy Ismaïla Sarr foofa sa Angleterre kon bokk na liggéey bi la Ismaïla Sarr aj ba Sadio Mané Ballon d'Or